أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñi ngi doore suñu kàddu ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala di làqatu ci moom di muslu ci moom di ko ñaan mu muccal ñu ci iblis mi nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi di ko sant di ko delloo njukkal sant goo xam ni dañ koy door rekk wante xamuñu fan lay yem xéewal yee bari ba xamuñu lu mu toll buñ ko doon jéem a lim itam duñ ko mën a peek moo tax mu ne ñu wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha teraanga bi nga séq ak sa moroom xëy na mun nga ko wàññi mais bi la sa boroom defal daa bari xamuloo nu mu toll moo tax soo ko doon wàññi yàlla nee na doo ko mën a peek moo tax baatu alhamdulillah nekk obligation nekk farata ci nit mu di ko tudd ci làmmiñam xolam di ko yëg ay cëram di ko jëfe alhamdulillahi ala kulli xaal alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat delloo yàlla njukkal moom mi ñu may ñu fekke woon daaw mu may ñu fekke ren ci diggante bi am na ñu bari ñoo xam ne fekke woon nañ ko te actuellement nii suuf mi ngi leen féete kaw am na ñoo xam ni ñu nga tëdd ca lalu tawat ya feebar am ñoo xam ni sax ñi ngi ci kaso yi ndax ay tolof tolof kon bu ñu fekkee tal am wér delloo borom bi subhanahu wa ta'ala njukkal ne ko nag alhamdulillahi ala kulli xaal bu ñu feebaree ñu ngi lay delloo njukkal bu ñu wéree ñu ngi lay delloo njukkal bu ñu amee ñu ngi lay delloo njukkal bu ñu ñàkkee ñu ngi lay delloo njukkal bu ñu kontaaneek bu ñu kontaanul ñu ngi lay delloo njukkal mooy alhamdulillahi ala kulli xaal julli salmal ñaanal suñu sang bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sang boobu nga xam ni moo tax ñu civilisation ci islam rek nga koy fekk civilisation ci jullit piir ngay fekk mu civilisé te loolu ki tax ñu am ko mooy suñu sang bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo ñu génne ci lëndam indi ñu ci leer ki tax ñu doon li ñu doon ñun jigéen nag ñun ñépp a war di delloo yàlla njukkal ñépp a war roy sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ñun jigéen kenn waruñu caa jiitu ni ko sama yaay di waxee à chaque fois ma koy wax li muy wax rek jigéen ju ndaw daawul dogal amul cëram xanaa di gas di suul di jaay moo doon cëram islaam a ñëw jox ko cëram tafal ko daat koy teral yëkkati ko ñu naw ko kon grâce à islam ñun jigéen moo tax tey li ñu am ni ñu mel bët bi ñuy xoolee islam moom moo tax kon ñu ngi delloo njukkal itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal mucc ak xéewal yàlla defal ko ko ñaanal gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw lu nañu defoon ko ci diine boo yaakaaree ni def nga ci diine ba jeexal nga tabax nga daara tabax nga école bënn nga teen yóbbu nga ay nit màkka am na solo de mais ñi fi jiitu woon liñ def ñun duñ ko def dañ cee defoon seen temps defoon ci seen doole defoon ci li nga xam ne moom mooy seen alal mais li gënoon cher ci ñoom muy seen bakkan te ñun ñu bëgg ko lool dañ ko doon joxe ñoom ñamale dund rek ak dee ngir baatu laa ilaha illallah jëm ci kaw muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñépp xam ko topp ko roy ko kon sahabatul kiram ku dul ñoom ñoo la gën ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla sa mbaxtal yiw yi ci seen kaw ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu islaam muy jàmmi yàlla yërmandeem barkeem yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp nag def ko ci réew yi ñu wër wàccee ko Sénégal mais gox bi ñu ñëw muy école bu mag bi nga xam ne day former ay góor ak ay jigéen surtout nag ay jigéen
ñi ngi leen di ñaanal yàlla fi yàlla def tawféex def fi li nga xam ne mooy barke ñi fi génn yàlla nañu jëriñ réew mi yàlla nañ jëriñ seen bopp jëriñ seeni wayjur waaye nag seen diine ji di islam duñ ko desal ginnaaw moom mooy nekk première yàlla nañ nekk ay nit yu conscient ñoo xam ni toujours ñi ngi bàyyi xel ne ñoom ay missionnaire lañ kon ñi fi génne ku fi génne yàlla na yàlla barkeel la ñu ngi leen di ñaanal waa AMS nga xam ne chaque année ñoom ñooy taxawal yu rëy yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen tawféex Seyda Madeleine ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay di nuyu ñi nga xam ne ñoo organiser lii yépp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla defal leen jàmm li ñuy waxtaanee tey Madeleine mi ngi ko doon wax léegi moom mooy alxudusiya lil maratil muslima amaama shubakaat lil mujtama maanaam yi nga xam ni tey moo xew yi nga xam ni tey moo bees yi nga xam ni tey dañ cee dugg ba bu doon géej damay wax ni lab nañ ci dañ cee féey ba nuuru bu fekkoon ni tey loo xam ne lu ñuy lekk la day joxe feebar ñu bëri def na leen toxique mu ngi ci seen biir yaram di ci daw tey loolu la ñuy waxtaanee mu nekk tomb waxtaan boo xam ne nag lu ñu war di wax toujours la ndax xale bu jigéen bi nga xam ni malheureusement moom mi nga xam ni moom lañ def tey benn banderole moom lañ def tey benn objet moom lañ def tey benn jumtukaay boo xam ni même boo ubbee sax yooyu di ci am loo ci soxla léeg-léeg ñu indil la koo xam ne dafa def yaramu neen di la ko présenté ngir rek tey bët bi nga xam ni foofu la ñuy xoolee jëmm ji nga xam ne moom moo nekk jigéen kon tomb waxtaan bu mel noonu waxtaane ko dafay am solo di ci teg ci taabal ji nit ñi di ci def di ci débat dafay am solo ndax xale bu jigéen bi dellusiwaat xam ni dañ koy nax xam ni fi ñu ko dugal du foofu xam ni lu ñu ko gëmloo du loolu xam ni li mu nekk du dëgg xam ni fi muy feey géej la goo xam ni tefes ga mu nar a teeri du ko neex moom ci boppam du ko arrangé du arrangé société bi du arrangé ay mbokkam islam itam moom itam kenn waxaale ay waxam ndax nag xam ngeen ni islam moo defar jëmm ji nga xam ni moom mooy jigéen mais pour dugg ci tomb waxtaan boobu mbokk yi dañuy lay taayale suñu waxtaan ay aayaat yoo xam ni dafay wax ci jigéen dafay wax ci doomu aadama wax ci nit en tant que tel ci ne borom bi subhanahu wa ta'ala daa teral doomu aadama jox ko lu mu joxul kenn malaayika yi dàq koo jaamu yàlla fuuf waaye mu jël teraanga teg ko ci loxoy doomu aadama mais doomu aadama ndeysaan li yàlla wax rek laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim mais nag summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla dafa yëkkati nit ba mu kawe ndax keroog bi muy wax ci xiwaaram bu rëy boobu maanaam réunion boobu nga xam ni woowul woon malaayika yi pour laaj leen seen avis mais daf doon jàngal nit organisation yàlla woowul malaayika yi pour laaj leen seen avis ñoom woowu leen pour laaj leen seen avis mais daf leen a woo pour jàngal nit organisation loo ponkal loo ngand sa xel kese mënul doy yàlla subhanahu wa ta'ala mooy sotti ni koo mbir yi ni mu ko neexee su ko neexoon day bind maam aadama alayhi salaam noonu saam bañ a wax malaayika yi dara mais daf leen a woo boole leen ci biir ngir jàngal nit tëralinu dund bi nga xam ni moom lay dund ba mën a egg fi nga xam ni foofu la bëgg a yegg moo tax keroog waxtaan wu rëy woowu xam ngeen ni nit la yàlla yëkkati te malaayika yi dàq ko jaamu yàlla bu baax a baax yàlla bi muy wax naan usjudu li aadam ñëw leen sujootal maam aadam xam ngeen ki ma ubbee sama waxtaan muy iblis daa demoon ba boole boppam ci malaayika yi comme yàlla dafa maandu yàlla dafa baax donte jinne la mu bàyyi ko ni mu jàppee boppam ni malaayika la mu bàyyi ko comme noonu ndax su malaayika yi musaana wàcc di régler jinne yi nga xam ne ñoo mës a dëkk ndax nag àdduna ay jinne ñoo fi njëkk a dëkk àdduna bi ay jinne la fi yàlla njëkk a dëkkaloo buñ musaana am problème mu yónni malaayika yi ne leen dem leen ngeen régler seen ay problème buñ musaana ñëw ñi ngi fekk iblis ma nga toog di jaamu yàlla di ko bàkk di sujjóot di jooy idlaalan li azamatillah ngir màggal borom bi subhanahu wa ta'ala ci noonu la demee ba ñaawteef nga xam ni moom mooy mujj ci àdduna jàppal ni gis nga àdduna ñaawteef daf fee jiitu waaye ñaawteef tam moom moo fiy mujj ndax ñaawteef boobu mooy dem di law ba yàlla sànjam ñëw mu ne malaaka bi yore bufta bi wal ko nit ñëpp faatuma rek la leen
léegi nag ci ñaawteef yooyu moom iblis mu dem ba xajatul fii ci kaw suuf muy ànd ak malaayika yi yéeg ca kaw mu jigi nag mu yem ca xadara ba toog foofu di jaamu borom bi subhanahu wa taala jaamu yàlla moo tax keroog bi yàlla di woo malaayika yi moom wutewu ko woon daf ko fekke bi yàlla woowee malaayika yi di leen laaj iblis dafa ñëw fekk jotaay boobu mais keroog nag li mu ñàkk tamit keroog la ko ñàkk ndax ni yàlla yëkkatee doomu aadama ni mu ko teralee loolu moom tam dérangé na ko ndax sellte bi nekk ci malaayika yi nekkul ci moom mi nga xam ni jinne la ndax malaayika dañ ko bindee ci leer te moom ñu ngi ko bindee ci li nga xam ne moom mooy safara moo tax keroog mu gaaw gis boppam ne yàlla lii duma ko sujootal aba wastakbar wa kaana minal kaafiriin bañ lànk ba yàlla def ko ni mu ko def mais nag li mu jot a jaamu yàlla moom la ko yàlla fay yàlla ku liggéey mu fay la iblis lim jot a def moo tax bul naagu bul jàpp ni yaa dàq jaamu yàlla nit ñi ba egg nga ci benn stade ba jàpp ni iblis du la mënal dara olof nee na ku naagu daagu ku daagu ñu romb la ak ay dëgg boo jàppee ni yow egg nga jàppal ni bi nga jàppee ni rek yegg nga boobu yaa ngi ci suuf kon iblis xam nga loolu ko dal li tax mu ñàkk ko ñun doomu aadama ñun ñoo tax moo tax borom bi subhanahu wa taala jàngalaat nit di ko organiser di ko yar tënk ko wala xad karram naa bani aadam yàlla ne na man maa teral jëmm jii di doomu aadam baatu taraanga defe naa lu waay gàtt-gàtt dégg xam na ko taraanga mooy lépp loo xam ne day jóge ci personne di jëm ci personne nga xam ne bànneex lay doon ci ñoom ñaar ñu koy jokkalante loolu mooy taraanga ku toll ni nag borom bi subhanahu wa taala malaayika yi dàq jaamu yàlla nga xam ne am na malaayika boo xam ni bi yàlla di bind asamaan ak suuf bi mu koy bind ma nga toog fa mu toog naan subhaana zil jabarut wal malakut bi yàlla di bind asamaan ak suuf malaayika yooyu nga xam ne dañ naan yàlla ñun niñ la war a jaamoo wuñ la ko ndax sellte boo xam ne dafa nekk ci ñoom borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee nit daa woo malaayika yi ne leen ñëw leen seen daraja ak seen lépp teg leen ko fële ndax kii moo ma leen gënal ñëw leen ngeen sujjootal ko moo tax mu ne wala xadd karram naa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahr mu ne man maa teral doomu aadama mais jox ko ay capacité yoo xam ne bi ma ko wàccee ci kaw suuf jox naa ko ay outils yoo xam ne moom lay utiliser pour mën a nekk ci kaw suuf wa xamalnaahum fil barri wal bahr jox naa ko xel ba mën a nekk ci kaw suuf man faa bay man faa tabax man faa dëkk malaayika yi lu ñuy sell mënuñoo tabax ci kaw suuf mënuñu ko lu ñuy baax mënuñoo wàcc di defar ay avion ak ay oto nit la yàlla may xel boobu wa xamalnaahum fil barri wal bahri may leen xel moo xam ni dinañ mën a def ay jumtukaay yoo xam ni dinañ ko mën a utiliser ci seen dund yamul foofu waaye wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila mu ne yàlla nee na nag ma gënale leen lu dul moom mais nag sew dafa am foofu gis nga ni yàlla gënalee doomu aadama jox ko capacité jox ko ay bagage te bagage bi ci gën a rëy moom mooy xel ndax malaayika yi am nañu xel mais seen xel ci leen rek la yam muy naka la ñuy jaamoo yàlla muy aqalul rabbaani ñun doomu aadama nag yàlla jël xel bi mu jox malaayika yi jox ñu ba pare defal ñu plus muy ñu am aqalul rabbaani am aqalul maashi ñu mën a jaamu yàlla doomu aadama mun na jaamu yàlla ba yéeg ci sell mun na ko waaye itam loolu mënu koo tere mu mën a xalaatal àddunaam naka lay déroulé naka lay defaree yëre yu muy sol naka lay defaree kaye yu muy jàngee naka lay xalaatee naka ba mu yegg te loolu malaayika mënu ko moo tax yàlla nee na dama leen a bind teral leen ba pare nag yi teey yëpp ci kaw suuf ma ne leen jël leen yéen a ko moom mu fassiruun yi dañuy wax naan wa razaqnaahum minat tayyibaat daf ko def ta'anis maanaam daf kaa jigéenal dañ ciy séentu itam jigéen mi nga xam ne dafay teey lool ci bakkanu góor gi nga xam ne dafa ragal yàlla ñoom ñaar ñu ànd di sëy ku nekk di bànneexu ci moroomam mu nekk daluk bakkanam ba bu génnee du njaaloo waaye jigéen moomu nga xam ni itam mooy àdduna mooy ki nga xam ne moom mooy usine bii produire doomu aadama nga xam ni yàlla daf ko bind pour mu dal daf ko bind pour mu teey daf ko bind pour mu normal ndax ci moom la nit di normale sans jigéen nit du normal sans jigéen nit mënul normal moo tax boo bëggee yar dëgg mënul ñàkk loxoy jigéen dugg ci yar boobu ndax jigéen mooy ndab li nga xam ne yàlla foofu lay denc kon defe naa ni jëmm jooju di jigéen aka war a xam boppam moom mooy kan ndax nag islaam dafa am fu mu ko fekk am fu mu ko indi
islam dafa am fu mu ko fekk mu nekk fa mu am fu mu ko yóbbu ne ko fii laa bëgg nga toogal ma fi mais tey système bi fëkk na jigéen système bi changé na jigéen système bi dugg na ci jigéen ba gëmloo ko lu nekkul def loo ko loo xam ne waru koo def wa razaqnaahum min at-tayyibaat lekk yi ngay lekk yére yi ngay sol jumtukaay yi ngay jëfandikoo mais jigéen ji la yàlla booleel nga di ko xool di kontaan ndax jigéen yàlla moom moo ko bindee noonu moo tax bi yàlla bindee suñu maam Adam alayhi salaam dakaa bind tuuti rek nee nañ yàggul mu rof ko nelaw mu bind ci faaru càmmoñam suñu maam Xawwa waaye bi mu ko bindee nee nañ ci biti aljana la yàlla bindee ki nga xam ne moom mooy suñu maam Adam biti aljanna moo tax Iblis da daan toog ba mu yàgg rek mu dem di ko xool di làmb di xool naan waa jëmm ji ndax xam nga moom ni mu toll 60 mètres la ci kaw di ko laal moo tax keroog bi ko yàlla nee sujjóotal ko mu ne lu tax may sujjóotal koo xam ne boo ko laalee ay couleur yu bari ñooy génn couleur yooyu mooy ñun dañoo ñuul ñii dañoo jaune ñii dañoo weex ñii dañoo xees loolu la yàlla dëxañoon ci maam Adam alayhi salaam mais bi yàlla bindee suñu maam Adam rek daf ni ko uskun anta wa zawjukal janna daf ni ko jigéen ak ni ma ko terale jigéen ak nu mu mel kii dafa yenn ay responsabilités yu diis moo tax bëgguma mu sonn dëkkaloo naa leen aljanna mais nag maa asaf ñun ñëpp aljana heure bi daf ñu faa waroon a fekk kon du ñu xam lan mooy coono mais suñu nattu muy iblis yàlla boole ñu ko mu nekk nattu moom mën-mënee sama maam wala sunu maam ba mu lekk garab ga ba ñun ñu génn tey ba tax ñuy dund ay machaqaat di sonn nekk fii ci àdduna bu métti bi mais nag suñu góorgóorloo dinañ delluwaat suñu cosaan boobu nga xam ne moom mooy aljanna pour wax la rek jigéen mooy àdduna xam nga yàlla mënoon na ut beneen wéttal leneen lu wéttali suñu maam aadam mais jigéen la bind baatu jigéen xam nga boo xoolee sax baat bi suñu maam xawaa ñi jàng arab boo jëlee xawaa boo dindee waawun bi def ci yaawun dafay nekk xay dañ ko bindee ci luy dund moo tax mu tudd xawaa maanaam ci xay yi dañ ko bind ci loo xam ni day dund wa xalaqa minha zawjaha ha boobu damir bi yaawudu ila rajul dafay dellu ci suñu maam aadama alayhi salaam moom moo tax pour jàngal la ne la sans jigéen àdduna munta dox munta normal munta réglé waaye tey jigéen itam moo yàq àdduna moo ko tilimal moom moo ko taxal moo tax borom bi subhanahu wa taala ne jigéen mi nga xam ne tey dañ ko jël def ko benn fawukaay est-ce que xam nañ ne sellte bi nga xam ne yàlla daf koy soxla ci nit ki pour mu sell ko newul rek na góor sell jigéen bañ a sell mais day séentu sax ci jigéen pour mu gën a sell xam nga suñu yaay Maryam alayhi salaam bi yàlla di wax ak moom jamono bi muy àddu di ko wax kàddu yu rëy yooyu ay góor a nga fa woon yàlla bi muy wax ak suñu yaay Maryam di ko wax kàddu yu rëy yi mu ko wax pour mu sell ndax dafay war a dooni dara pour àdduna bàyyi ko xel jamono boobu am na ay góor yu dàqoon jaamu yàlla suñu maam Maryam alayhi salaam mais dafa am lu mu namm ci jigéen moo tax lu gën a bëri dafay jël jigéen teg yàlla dafay wax léeg-léeg dafay jël benn aaya boole ko ñëpp góor ak jigéen ndax yaa ayyuhal lazina amanu umum la ñëpp dañ ciy dugg mais léeg-léeg dafay def istisna daal di jël jigéen nag xam nga fi muy waxee yaa ayyuhal lazina amanu laa yasqar xawmun min qawmin asa boo waxoon yam foofu ñun ñëpp dañ ciy dugg mais gis nga dafay baamtuwaat wala nisaa'un min nisaa'in asa te yaa ayyuhal lazina amanu ku nekk xam na ne umum la ñëpp dañ ciy dugg ñëpp ñoo ko bokk defe naa ay francisant laay waxal de ma wàññi kii bi arabe bi maa ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala bi muy woo suñu yaay Maryam di wax ak moom naan ko yaa Maryamu inna allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin ngeen def ni yàlla daf ko wax rek pour ñu def ko ci alquran ñu koy jàng di ko romb daf ni suñu yaay Maryam yàlla moo la tànn yàlla moo la tànnal boppam yàlla moo la laabal boppam tànnaat la ci biir jigéen ñi ci biir jigéenu monde bi yépp mu fassiruun yi nee nañ Maryam la doon wax ci jamono boobu mais alquran moo nekk ay kàddu yoo xam ni dafa nekk kàddu shaamila maanaam dafa matale suy wax ñépp lay waxal yàlla daf ni yow jigéen dama la bind leneen lu dul yow ngeen bokk pénc mi mais dama laa bàyyi xel lool moo tax soo góorgóorloo dangay nekk tànneef mais du yem ci yow mais koo làngal tamit mu nekk tànneef
moo tax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi walazi xabusa laa yaxruju illa nakida. moo tax dañ lay wax ni suuf sax dañ koo jigéenal la terre la ñuy wax suuf su baax ngay mën a ji meññent bu baax mu génneel la meññent bu baax mais suuf su bon loo ci ji lim lay génneel du baax maanaam jigéen góor sax mun na bon mais jigéen jéem koo defar. léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day doy waar bëri ay sikk lool mais mu am soxna su dégg boppam dégg diineem mu orienté ko te histoire du am dara du am ndax loolu yàlla daf ko may jigéen mu am capacité boobu. moo tax borom bi subhanahu wa taala alquran mu tudd jigéen non seulement mu tuddee jigéen ñëpp ay saar tuddee suñu yaay Mariam saar ba pare nag wax ko kàddu gi yàlla moo la tànn kon jigéen xamal ni boo nekkee jigéen rek yàlla moom moo la tànn ndax moom bi ko yaayam ëmbee ba muy ñaanam gu réy googu rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharrara góor la bëggoon a am ndax su nekkee góor su màggee mu nekk ci jàkka ji di taxawaay yi nga xam ne góor yàlla yi dañ koy taxaw. lii firndeel loolu mooy bi mu ko amee mu nekk jigéen rek daf ne yàlla inni wadatuha unsa wa laysa zakaru kal unsa yàlla wasin naa de mais jigéen laa am mais góor ak jigéen duñu benn yàlla bëgg koo jàngal ne ko jigéen bu góor góorlu def loo xam ne sax góor mënu koo def ndax la góor di def ci jigéen la koy jàngee ndax jigéen mooy formatrice bu mag bi. sëy bi ñaar ñoo ko bokk mais su ëmb amee yàlla na ko góor ki demal toog fee yéen ñaar yéen a jaxasoo ba ëmb am mais wóoluwuma la ci ndaw si moom laa ci wóolu moom mooy ëmb moom mooy imbi kon kooku fi mu jaar ak fi yàlla jaar ak moom dafa sori waaye fi mu jaar sax ak nit dafa sori. kon jigéen jooju war naa xam moom mooy kan war naa xam bu baax boppam waaye war na xool fi muy teg tànkam fan la ndax ku nekk xam na ni jigéen moom mooy taxawal société jigéen moom mooy mën a tax ñu xam askan jigéen mooy mën a tax ñu ràññee nit mën a taxaw ne man diw mooy sama yaay. xam nga léeg-léeg sax nit juddu te kenn du xam papaam yàlla lu mu def rek am na lu tax am na doom yu màgg yoo xam ni bi ñu xamee seeni papa yàggul mais yaay xaw ma sama yaay xanaa day fekk mu faatu ndax lieu bi nga xam ne moo nekk ci diggante yaay ak doom yàlla moom moo ko aaral boppam moom moo tax. léegi nag sax xam ngeen ni jigéen sax dina jur dem sànni jigéen dina jur gas suul comme bu njëkk ba niñ ko doon def ndax lan li ko dugg ban feebar moo dugg jigéen ba tax muy def loolu. moo tax borom bi subhanahu wa taala artu doomu aadama mais artu jigéen yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbikal karim allazi xalaqak fa sawwaak fa adalak fii ay suratin macha arakabak. yow nit lan mooy sa problème ba système bi nga xam ni moom laa tëral nga ñëw benn nasaraan benn juif benn franc-maçon bugg laa gëmloo loo xam ni néegam la toog di xalaat ay moyen la yor di ko financé ay jabaar la àndal ñu doy waar ñoo xam ne jàpp nañu àdduna bi seen loxo lañ ko téye di ko manipuler ni mu leen neexee. mais li ci métti mooy jullit ñi ci ànd ak ñoom ci manipulation boobu te yëguñu ko xam ngeen loolu moom moo ci métti. moo tax nit saa yu bëggee maam yàlla na ko defal attention yow doomu aadama lan mooy sa problème maa xarraka bi rabbikal karim jàngal la nag delloo si la te ngaa delloo yàlla njukkal xoolal ni mu la bindee yàlla mi la bind yemale la defar la def la ba nga jekk fii ayu suratin macha arakabak jël bët teg ko fi mu ko war a teg jël gémmiñ def ko fi mu ko war a def xam ngeen ni bët bu fekkoon day nekk benn rek nekk ci jël koo taseel mu daw jinne yi nag moom am na ñu mel noonu jinne moo tax ku ko gis sax da ngay jommi da ngay dégg ñu naan diw dafa jommi ndax bëtam moo gis lu mu mësul gis. mais nit yàlla daf ko bind ci suura bu rafet ci melokaan bu rafet mais nit yàq na loolu nga xam ne moom mooy dundin boobu ak bindin boobu ko yàlla bind ngir ne lan li ko changé li ko dugg moom mooy benn système boo xam ni ña koy xalaat amuñu benn cër ci borom bi subhanahu wa taala. moo tax sax gis nga borom bi xaw a yemale góor ak jigéen ci sax ñoom ñaar bu ñu liggéeyee ci àdduna buñ jëfee jëf yi nga xam ne moom moo ràññeeku ku nekk lim ciy am ci payoor. xam ngeen ni góor du liggéey jigéen liggéey ñu jël benn jigéen jox ko góor ne comme kii góor la kii jigéen la ñoom ñaar mënuñoo tolloo li ñuy fayeeku xam ngeen loolu du maanu te yàlla dafa maanu mais liñ ciy jàngee rek mooy àdduna jigéen moom moo ko ëmb àdduna jigéen moom moo ko yor mais ban jigéen moom mooy yor àdduna ban jigéen moom moo ëmb àdduna suñu jigéeni tey yi day suñu jigéenu tey yi dina jafe lool pour ñu imbi ay doom yoo xam ni dañuy nekk ay góor yàlla am li nga xam ne moom mooy ngëm mën a dund seen àdduna mën a doxal seen réew
mën a xam bu baax ñoom yenn façon nit la ñu war a doon ci àdduna xam nu ñuy toogee ba duñ nekk xob boo xam ne lu ñëw daf leen di yóbbaale. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadisam boobu mu wax laa yakun ahadukum immaa yaqulu ana maa annaas in ahsana naasu ahsantu wa in asaa'u asatu walakin waqtinu anfusakum mu ne bu leen nekk al toppe tey jigéen ñi genn wàll gi yëpp ay al toppe lañ. tey suñu ay modèle jëlatuñ ko ci ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko war a jëlee tey suñu ay modèle tey yeneeni modèle lañ teg suñu kanam tey aka ñoo am ay modèle aka ñoo am ay référence aka ñoo am ay jigéen ñoo xam ne suñu yaay Xadija radiyallahu anha xam ngeen ne jamono bi muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xew ci crise xewoon na li xew ci ñàkk kersa xewoon na li xew ci mbonte xewoon na mais yàlla moom moo ko dimbale defar ko mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànnal ko yonent bi ndax yonent bi daf daan toog sallallahu alayhi wa sallam naan yàlla moo ma wërsëgal Xadija bëgg ma radiyallahu anha gis nga seen bëggal boobu ñoom ñaar moo tax tey islam egsi fi mu egsi tey yéen a ngi may dégg est-ce que ticca ñi ngi lay nuyu est-ce que yéen a ngi may dégg ñoom ñaar li ma leen di wax dama bëgg ngeen déglu ko bu baax de dama ni suñu yaay Xadija radiyallahu anha préparé bi ko yàlla préparé boobu islam ñëwagul de pour wax la ni yàlla dafa mës a bàyyi xel jëmm ju ñuy tuddee jigéen ndax bi islam laataa ñëw lañ ko doon woowee at tahira ku laab ki ndax lan mësul def bopp neen génn ci mbedd at tahira lañ ko doon woowee. gis ngeen jamono bu njëkk ba jigéen su musaan def sufuur maanaam sol tay baas toq tay baas comme ni ñu koy waxee génn sol body génn sol jean génn fu mu romb du egg lu dul ne violé nañ ko balaa muy duggaat ci këram moo tax doom yu bari daan juddu te duñu xam kan mooy seen papa mais su jigéen musaana génn sol mël fa sol lu jot kenn du ko laal dañ naan kii gor la ñoom ñaar ni ñu leen doon xàmmee dañ naan kii mooy gor kii moom mooy jaam avant islam di ñëw laa lay wax nii de mais yàlla dafa préparé woon benn ndab ci waxin benn magasin ci waxin mooy sunu yaay Xadijatu radiyallahu anha pour mu ànd ak ki gën ci nit ñi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mun koo dalal ci li nga xam ne mooy mbir yi njëkk a xew ci moom nga xam ne dina diis lool ba du ko àtten mais mu jël jigéen ne ko yow laay boole ak góor moom léeg-léeg dina dem ba xaw mel ni du ko àtten mais yow di nga ko àttan yow miy jigéen kon jigéen moom mooy àdduna moo tax keroog bi mu jógee ci xaaru Xiraa ñëw naan zammiluuni zammiluuni dasiruuni dasiruuni sunu yaay Xadija tiitul afalewul jigéen noonu lay toogee ci société afale foofu li tax ma tudd baatu afale mooy lan moo la war a mën a xëcc yow jigéen ba génn la ci fi nga xam ne moom mooy sa ñoŋe génn la ci sa mbaax génn la ci sa njub ak li nga xam ne moom mooy sa kersa yóbbu la feneen foo xam ne waroo fa woon dem afalewul yonent bi dafa jaaxle bi muy dugg si daf doon lox bi muy dugg si daf doon yuuxu bi muy dugg si dafa mel ni dafa tàqali ko sagoom ndax daa gis lu mu musul gis mais gis ngeen bi mu ñëwee daf ko dalal kallaa wallaahi laa yuxzika allaahu abada ne ko déedéet ndax bi mu àndeek loolu yonent bi li mu àndal noonu daf ko booleeg ay wax comme léeg-léeg nit bu amee problème ni muy waxee nangam dafa jaaxle gis loo musul gis daa gis malaayika ndax bi muy jóge xaaru Xiraa avant muy egg këram Jibril da koo feeñuwaat mu teen lu mu xool day nekk ay laaf doo jaaxle dangay jaaxle mais daa fekk jigéen bu pare léeg-léeg xale yu góor yi dañuy jëfandikoo baat ndax xale bu jigéen bi xale bi dafa pare jigéen mooy pare jigéen day pare jigéen dafay noppi day pare moo tax yàlla pareel sunu yaay Xadija radiyallahu anha boole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu mun koo dalal ndax ñun ñu jot ci lii nga xam ne moom mooy daawa bi moo tax bi mu ñëwee mu dalal ko waxtaan ak moom dalal xelam jigéen lii lañ koy doyee ci société jigéen sellte bii la ñuy soxla ci moom moo tax bi borom bi di wax naan wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha baatu sakina wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmi yatafakkarun waxu ko noonu rek yàlla mu ne dafa bokk ci sama miracle yi yéen ñépp ma bind leen ngeen nekk ay peer maam Adama ak maam Hawa luñ musaana jur dafay nekk ay seex si sa kese moom moo judd te nekk kenn koo xam ne du seex mu dem ba ñun ci la ñu juddoo
nga dem ba mën a ki nga xam ne yéen a bokk maam ngeen dem ba mën a sëy loolu miracle la. mais xoolal baatu mawadda ak rahma mooy kër gi dafay fees dell, dafay remplir li nga xam ni moom mooy mbaax, day fees li nga xam ni moom mooy yërmande, day fees ak li nga xam ni moom mooy dal, te dañ koy séentu ci ki nga xam ni moom mooy jigéen. mawadda dañ koy jox jigéen, rahma ñu jox ko ki nga xam ni moom mooy góor. mawadda mooy jigéen bi nga xam ni xelam dafa dal ba mën a dalal xelu góor, mooy ki yaru ba mën a yare, mooy ki ràññee ba nga xam ni ku mu yar yow it di nga ràññee, mooy mawadda. baatu mawadda paa cofeel kese lay firi, paa nobel kese lay firi, mooy koo xam ni dalluwaay la. moo tax yàlla ne li taskunu ilayha, dama préparé jigéen ngir góor su génnee lu mu métti métti bu delsee ci biir kër gi xam ne fekk na fi koo xam ne pare na toog di ko xaar ba liggéey bi nga xam ne daf koy liggéey bu demee ci bureau bi dina mën a concentré wu. waaye doom yi nga xam ne itam ñoo war a génn nekk ci société bi ñu yar leen ba ñu ràññee xam lu ñu moom, li ñu bokk ak nit ñi ak li nga xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp. tey loolu la ñu manqué. tey suñu problème mooy ñun jigéen ñi xamuñu lan la ñu moom, xamuñu lan lañu bokk ak ñi nga xam ne ñoo ko bokk ak ñoom, xamuñu li nga xam ne ñun bokkuñu ak ñoom, ñu bàyyi leen ko ak ñoom. moo tax tey nga gis tey li ñuy dund ñu koy dund mu nekk lu doy waar. yàlla nee na jigéen maa ko préparé, maa ko defar pour mu nekk dalluwaayu góor, dalluwaayu société, ndax ci moom la société di baaxee. moo tax benn philosophe dafa bind ne jigéen mooy ndab li nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf cee def moroomam mu di ko sàmm, di ko saytu, di ko defar ba mën a taxaw doon loo xam ni dafay yàq wala mu doon loo xam ni dafay defar. aka nekk dëgg jigéen mooy usine bi nga xam ni saa yu produire li mu génne mun naa baax comme mun naa bon, mais dafay dépendre ci moom. ndax jigéen dafa war a nekk saaliha, fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafizallah. signature la, étiquette la, loolu la leen yàlla étiquette boobu moom moo normal. nee na jigéen baat bi jigéen li ñu séentu ci moom mooy baax, saaliha. baax bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañoo dajaloo ñëw ci moom ne ko yaa rasulallah mal bir, ne ko yow mi yàlla yónni lan mooy mbaax, mu ne al birru husnul xuluqi, baax mooy rafet jikko. moo tax yonent bi muy joxoñ góor ñi di leen tànnaloo soxna mu ne leen taxayyaru li nutfikum fa innal araqa dasaasa. boo bëggee am doom ju baax dangay tànn ndey ju baax. tànn leen fi ngeen di def seen jiwu, ndax ku nekk li nga bay loolu ngay góob. waaye itam ne góor ne jigéen ñi itam tànn leen yéen itam kiy def jiw ci yéen ban façon la, mooy kan, ba li muy ji ci yow est-ce que tam jag na wala jagul. kon ñëpp dañuy tànnante. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi loo xel jigéen boppam. ay waay jigéen na bàyyi xel boppam, ay jigéen na xam fi muy teg tànkam, ay jigéen na xam moom mooy kan. sànq xadis bi ma la jàngal laa la bëgg a firil. yonent bi nee na bul nekk al toppe, lu xew nga xew ànd ak moom. laa yakun ahadukum imaa la wax. dinaa la firil aaya bi ma jàng léegi. nee na bul nekk al toppe, lu xew nga xew ànd ak moom. mais gis nga mbir bu xewee yàlla dafa la defal benn appareil bu nekk ci yow nga xam ne loxo du ko làmb daj ko, mooy xel. dangay seetantal xalaat lii nan laa ciy demee, waa portable bii ñu indi léegi lan laa ciy def, ndax mooma moom wala man maa koy moom. ñépp léegi seen portable yi ñoo leen moom, dañ leen a conditionné. portable bii appareil bu ndaw bii ñu bëri ci nit ñi moo leen moom actuellement. xam nga lu tax mu moom leen? waaw bu fekkee soo xëyee 24 heures sur 24 yàlla tracé la sa dund ni ngay dunde ne la heure bii su jotee demal ci sa bopp nga liggéey sa àdduna, ndax àdduna yow yaa koy tabax. ndax wastaamarakum fiiha, yàlla daf leen a wàcce ci kaw suuf ngir bëgg ngeen tabax ko. ne la heure bii bu jotee am na lu ma séq ak yow, ñëwal man ak yow ñu déewante muy julli. ne la heure bii bu jotee demal defi leneen. mais tey sunu 24 heures sur 24 ñu ngi koy passé suñuy portable. li gën a bëri ci ñun, lu gën a bëri ci ñun suñuy portable. am na koo xam ne portable dafa mel ni dañ ko koo jalis, bu ko ñàkkee sax day mel ni kuy daanu crise. yaay yi waroon nañ fee toog ba nga laaj yaay yi seen doom yeeg portable. am na koo xam ne boo jëlee portable am day mel ni àdduna nga nangu ci moom. lan moo nekk ci ginnaaw appareil boobu?
lan mooy problème bi est-ce que defuñu ko woon nag pour mu nekk moyen boo xam ne da nga ciy mën a communiquer mais yan secret moo nekk ci biir yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen bu mu nekk al toppe di wax ni lu xew ma xew ànd ak moom appareil bi dofloo nañu bari télévision lañ la indiloon bu njëkk ba mu lay xibaar di la waxal li xew xibaar ak a fee yàgg yàlla daf doon wax yonent yi nabbi ibaad yi informeel sama jaam yi mais ban information mooy lu leen di jëriñ bii dafay jëriñ dafay lor am na ijaabi am sol bi am na positif am na négatif mais tey ni ñu koy jëfandikoo est-ce que baax na te nag 2002 sama mag bu góor dafa fekkoon mu nekk Australie mu ne sam papa benn bés papa moytu leen portable ndax feebar yu bëree bëri actuellement mi ngi del sénégalais yi te ci portable la jóge bi mu koy wax dañ doon reetaan naan Bécaye lan lay wax nii génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm naan Bécaye lan lay wax nii appareil nan la mënee feebar nit rayon yi ci nekk am na ay mbir yu ci nekk yoo xam ne dalay feebar te ñun ñëpp a wopp ndax portable bàyyiwuñ ci xel nag am na lu muy def ci sa yuur doo ci bàyyi xel am na lu muy def ci sa xol doo ci bàyyi xel am na lu muy def ci sa xel doo ko bàyyi xel am na lu muy def ci sa physique sa yaram des fois nga wuyu téléphone ba sa nopp yi tàng jër nga defe ni loolu amul ay effet yu mu war a def ci sa biir yaram bi day def ay effet niñ koy jëfandikoo ñi ko liggéey sax duñ ko jëfandikoo noonu ñun ni ñuy jëfandikoo appareil yii ñi nga xam ne ñoo ko defar sax jëfandikoo wuñ ko noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam day matale bul nekk al toppe lu xew rek nga xew ànd ak moom waaye organiser sa bopp xamal li xew nan nga cay demee su baaxee nga jël su bonee nga bàyyi baax na certes baax na ndax nag di nga bëgg a jot nit mun ko cee jot mais li làqu ci biir tey xale yu bari yàqu nañ lan moo leen yàq jumtukaay yu bees yi nga xam ne moom moo xew moom moo leen yàq yaay ji nga xam ne dafa jékki-jékki rek dem bureau taal ordinateur am gis benn information benn xale bu am 12 ans mooy jëflanteeg benn tubaab mu cliqué ndekete doomam la keroog la daanu feebar ba feebar boobu moo ko rey xale bu am 12 ans nekk ci néegam di jëflanteeg benn tubaab di sëy à travers kii ñoom ñaar bañ def ko ci net bi yaayam gis ko xool ndekete doomam la fala daanoo koomaa ñu jël ko yóbbu ko hôpital feebar boobu moo tax mu génn àdduna wal iyaazu billah est-ce que loolu moo taxoon ñu defar appareil bi yonent bi wax na dëgg bu nit ñi rafetalee rafetalal ànd ak ñoom bu ñu ñaawalee nga bàyyi ñaawal boobu te yow nga rafetal organiser sa bopp ndax jullit dafay am organisation moo tax yàlla ne jigéen moom li ñu séntu ci moom mooy baax fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi maa xafizallah jigéen dafay baax ba mën a baaxale di def ay jaamu yàllam ba ca yokk ay naafila waaye wattu li nga xam ne moom la ko yàlla wattu loo sàmm boppam ba du bazarde boppam yaa ngi fii Sénégal fekk na yegg nga Europe bu yàgg fu ne te nag yàlla moo wax dëgg xam nga bu njëkk ba dañ lay toog di la waxal yowmal qiyaam ngay laam-laamee waaye est-ce que loolu mun na nekk ñu naan la yowmal qiyaam loo def yàlla daf la koy won ci sa kanam ngay toog di calculer defe naa ni appareil yi jàngal nañu ne yowmal qiyaam dëgg la dangay wax ak nit léegi mu enregistré la bu ko neexee léegi mu sànn ko ci net bi yëpp ñëpp dégg li nga doon wax secret feeñul foofu kon yàlla bu nee yawma tubla saraa'iru defe naa ñëpp war nañ koo gëm kon nit day organiser boppam jullit day organiser boppam waaye rawatina yow mi nga xam ne yow yaay jigéen yow yaay ndaw te fiir gi bi ko Iblis sànnee yow rek lay fiir bi ci gën a metti nag Facebook moo tax bëgguma am man page Facebook bëgguma ko des fois dangay xool Facebook dangay mer la man li may gën a merloo mooy xale bu jigéen bi nee na moom day dund sunna ma nga muuru waaw looy photo wu di génn ay tuñ di guddal ay tuñ façon photo dof bu nekk photo dof laa ko tuddee man sama waa kër bu ñu yoree appareil di def nii dañ ma koy ñaawale yaay looy dañ naa ma yaay ñi ngi selfantu xaw ma selfie la tudd looy selfie yore sa portable rek toog sa néeg ñu naan la ay sinap façon bu nekk ñu indil la ko
nga foto sa bopp def nii say tuñ léeg-léeg nga rosa ko ba mu xonq léeg-léeg nga tàllal làmmeñ ndeysaan laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin wallahi summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla nee na maa bind nit def ko ni moo deful kenn malaaka yi ñun xamuñu ban suura la ñu am xamuñu ban melokaan la ñu am buñ ko gisee rek mooy dañuy faatu mooy suñu jëmm yi dafay tàqalikook suñu ruux yi ci la ñuy gis jëmmi malaaka jinne dañ la koy décriral ni mu mel léeg-léeg mu am benn bët léeg-léeg mu rafet lool léeg-léeg mu ñaaw lool mais ñun dañoo rafet yàlla moom moo ñu bindee noonu laqad xalaqna al insana fii ahsan baatu ahsan la yàlla utilisé fii ahsani taqwimin yàlla nee na maa bind doomu aadama defar ko ba mu bien mais moom dina yàq boppam ba yegg ci maal moo tax bu jëlee doomu aadama jël bàyyi ma teg ñoom ñaar yàlla day jékki-jékki ba mu yàgg daal ne doomu aadama doo dara mala bii sax moom moo la gën wala xad zara'naa li jahannam kasiran min al jinni wal ins lu tax lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum azaanun laa yasmauuna biha yàlla daal di taxaw xool nit nag ne ulaika kal an'aami bal hum adal ulaika humul gaafiluun yàlla nee na jahannam maa ngi ko taal ba yonent bi demee seeti ko bi mu ñëwee dafa jooy jooy yu métti ndax dama fa gis dafa yéeme dafa doy waar ñun ñuy togg xam nañ safara ni mu tàngee bu naaj bi tàngee rek da ngay bëgg ventilateur upp la te tàngoor bi baat rek dañoo nuroo rek ñoom ñaar nuroo rek mais yamuñu ay degré yàlla nee na dama ko préparé li bari ci nit ñi ak ci jinne yi mu ne lu tax dañoo am xel te duñ ko utiliser lan mooy sa problème ba appareil bi moo la moom léegi yenn ci internet bi bu dee da ngay jàng ak am solo la waaja waxoon isa mara bi yawmun walam ataxis yadan walam astafid ilman fa ma zaka min umri nee na bés bu ma romb te jànguma loo xam ne day tax ma développé sama àdduna xam bu baax sama àdduna démb amoon naa bien tey ma am très bien wala mu gën maa jokkaleeg sama digganteeg sama boroom ba réseau bi di daw ba iñaan deñ soxor deñ rankiñ deñ fen deñ li nga xam ne mooy njaaloo deñ ci sama bopp ak lu ni mel mu ne bu fekkee bis bu romb loolu jànguma ci loo xam ne dina ma yokk ci sama diine wala mu yokk ma sama àdduna mu ne bis boobu bokkul ci man ñu bari ci jigéen ñi dañuy xëy suba ba ngoon nekk sa portable envoyé ay message yu ñàkk fayda ay message kalaam faariq ay wax yoo xam ne amul benn solo bi gën a métti nag ay man lu tax ma jonga ma ay góor sax dañ koy wax xam nga jonga ma baatu jigéen la jongama baatu jigéen la maanaam jigéen mag ñi bu njëkk ba buñ gusaan jigéen mu am qualité pour ngeen dégg li may wax bu baax jongama ay qualité la nga dégg ñu naan diw de ticce moom soxnaam dafa jongama day mën a teral gan mën a accueillir nit yaatu lool baax lool civilisé lool xam ni muy waxee ak nit ñi mooy jongama mag ñi dañ daan wax diw jongama la macha allah mais tey yow jongama nga yaakaar ni rosa bi la maquillage bi la greffage bi nga teg la muuraay bi nga def fashion ba mel ni greffage des fois naan man lu tax ma jongama wax parce que jongama ay qualité la mooy qualité yi jigéen ju baax ju set ba mën a setale kooku mooy jongama xëy suba ba ngoon nekk ci sa portable nekk sa internet boo dee jàng dara nekku ci mais bu fekkee jàngaloo defoo ci leneen yaa ngay jëflanteeg ay góor ngir benn portable bu cher ngir eau boo sol ngir tubéy boo sol ndeysaan yaa ngi delloo sa bopp fañ la jële woon démb ci ayaamul jaaxleetul ula te bàyyiwoo ci sa xel moo tax yàlla mu ne dama leen koo préparé ndax ñoom dañoo am xel te duñ ko utiliser lahum qulubun laa yafqahuna biha xel dañ koy utiliser lan moo tax yàlla bind ma muuraay bi sax lan moo tax may muuru mais njàng mi damay jàng sama objectif moom mooy lan sama hadaf moom mooy lan damay jàng pour lan li may def pour lan la conférence bi ngeen def chaque année pour lan la su amul benn objectif dootu ko jar nit looy def day da nga war a am li ngay def dafa war a am commencement mais tam nga am loo xam ne moom ngay viser ne man fii laa bëgg a yegg mais jël sa temps yëpp ak temps ni mu chéré temps ak a cher ëllëg yowmal xiyaam bu ñu duggee aljanna xam ngeen lan la ñuy jooy temps la ñuy jooy temps liñ ciy jooy mooy ay yàlla bu ñu yëgoon li ñu fayee duñ toog benn seconde du dul ne wax nañ benn subhanallah wala benn laa ilaha illallah wala benn alhamdulillah bu ñu yëgoon bi ñu nekkee ci àdduna duñ bàyyi benn seconde dem lu dul ni def nañ ci loo xam ni ndax tey li ñu fayee ñun xam nañ ñun liggéeyu ñun toll noonu
mu ne dama préparé safara nit ak jinne ndaxte am na ci ñoom ñoo xam ne duñu utiliser seen xel lu ñu leen jox ñu jël mode bu am rek xoolal xale yu jigéen yi pour wax la naïveté bi nekk ci ñoom dañ lay indil benn film tànnal la ki gën a ñàkk jom ki gën a ñàkk kersa def ko actrice principale bi di ko solal ay yére te moom léeg-léeg sax yére yi ci séquence yooyu rek la koy sol mais yow sa ñàkk xel tax na da ngay def ni loolu moom mooy dund gi. léegi ñun passé nañ ay film fii Sénégal ay série lañ lay indil ay théâtre sénégalaise bu mel ni yow mais fekk na habillage bi ci kaw rek mooy sénégalaise mais ci biir lépp nasaraan la seen wax lay wax seen jëf lay jëf seen dundin lay bëgg di dund nga yaakaar ni loolu moo nekk système bi nga bëgg ko dunde moo tax am na fi ay série yoo xam ne tas nañ ay sëy yu bëri ndax am na yoo xam ne c'est impossible mënta nekk boo yaakaaree ne dund gi noonu la toujours luxe la da ngay nax sa bopp yàlla indiwuñu fi pour loolu yàlla binduñu ci àdduna indiwuñu fi rek pour ñuy bànneexu rek te naqar du am boo naqaree sax boo amee loolu naqari sax ne da ngay xaru boo amee loolu naqari toj kaas comme tubaab yi ni ñu doon def du noonu kon nee na xel dañ koy utiliser am nga xel yor nga portable ki ngay jox sa numéro sax war nga koo xam mooy kan mais xale bu jigéen yor sa portable ku la laaj numéro rek nga jox ko ku la woo keke billaay dama laa gis te xale yu góor yaa ngi mën a naxe ñi ngi mën a naxe wax la ay wax yoo xam ni sa téléphone booy wuyu sax ndeysaan bu ñu la woowee da ngay jóg rocceeku ndànk daw boo toogee ak sa yaay ak sa papa sooy wuyu da ngay daw looy làqatu xale bu góor bi tam léeg-léeg mu toog ak ay kilifaam ñu woo ko boo xoolee ay appelam bu dee 10 la 9 yëpp ay jigéen lañ ndax jigéen ñi nag léegi ñoo mel ne ay weñ dañ lay topp di la biiw yow kay yaay daw ñoom ñu topp la di la biiw ñoom ndeysaan maal asaf malheureusement góor ñi li may wax xam ngeen ko xale bu jigéen mooy topp góor langal ko rek mu jaral ko muy xeex jaral ko muy xulloo lu ne daf ko koy jaral lu ne daf ko koy jaral ak jigéen nag ni mu seere ak jigéen nag ni mu mel moo tax buñ la koy may duñ la dañ la koy jaay duñ la dañ la koy abal baatu may ndax amoo valeur am moom moo tax mais moom nag léegi moom benn sandwich benn 1000 francs benn 2000 francs loo bëgg def ko moo tax takkatuñu léegi comme takk nii takkul nii kay kon nii loolu la benn waaye waxoon di waaye nii boobu nag doo ci jële benn ndam ndax sam papa daf doon wax ne góor ndaala lu ñu root teg booy tànq di tuur bu yàggee mu jeex góor ndaala lu ñu root teg ko booy tànq di tuur bu yàggee mu jeex nee na dañoo am xel te duñ ko utiliser am ay nopp te duñ ci dégg am ay nopp te duñ dégg dëgg duñu dégg loo xam ne moom moo leen di jëriñ appareil bi danga koy télécharger ay musique suba ba ngoon ay musique ngay déglu xoolal léeg-léeg mbedd yi sooy dox da ngay jaaxle da ngay jékki-jékki gis nit mu reetaan bu dee da ngay déglu sax loo xam ni sax baax na koo xam ni musique moo koy reetaan loo musique moom mooy naatal xorom ala sa ama yafaaluun koo xam ni ci li neexul yàlla ca ngay yëge bànneex boobu bànneex ëllëg dañ la koy laaj ndax summa la tusalunna yawma izin anin naim sa bànneex bi nekk ci yow nga di ko yëg ëllëg yowmal xiyaam yàlla daf lay laaj bànneex bi noo ko amee woon ak bi nga ko amee noo ko doon bànneexoo am nañ ay nopp te bëgguñu cee dégg lu baax jël sa portable rek sànc say nopp looy déglu musique suba ba ngoon musique ngay déglu sa xol di gën a wow ñu mën a nodd doo jóg julli nga ñu mën a di def lu baax doo ca participer bu dee lu bon nag seytaane xëcc la ndax dem na ba nga nekk waayam télécharge ay yu ñàkk fayda ay théâtre yi nga xam ne xool leen Sénégal des fois da nga naan sénégalais yi xaw ma dañu yabaate ñenn ci ñoom du ñëpp weeru koor ak ni mu toll nga woor ba ngoon war a jàkkaarloo ak sa boroom ñaan soxla yi nga am ñaanal waa àdduna ñaanal jullit ñi nga xam ne ñi ngi leen di rey yow yaa ngi fii di noos yaa ngi fii di dund mais am na jullit ñoo xam ne ñi ngi woor ba ngoon duñu am lu ñu ndogoo am na ñoo xam ne ñi ngi leen def xisaar gaw leen génnuñu lekkuñu naanuñu yow nga tala reetaan ba kekku nga woor nag ba ngoon koor ak ni mu mel ñu tegal la benn théâtre boo xam ne ñoom bi ñu koy joué day fekk koor gi jotagul ñoom bu ñu koy joué nag day fekk koor gi jotagul mais di saboté di lekk ay tëdd ñu lay sotti ndox sa gémmiñ ay di julli di fo di caaxaan nga toog yow mi koy seetaan kenn gënu laa ñàkk fayda am na ñoo xam dañ koy télécharger sax seen ay portable di seetaan yu ñàkk fayda yooyu am ay nopp te doo ci dégg loo xam ne moom moo lay jëriñ yàlla nee na ñi ma préparé jahannam dañoo am ay bët te duñ ci gis walahum ayunun laa yubsiruuna biha est-ce que xam ngeen nu bët du gis bët du gis
lii gis mi ngi ci biir appareil bi la yàlla tegal ci kaw mais fil yi nga xam ne mooy tax soo xoolee gis ci biir la nekk moo tax kii mën a gis njub ba mën koo topp kee mën a topp leen loo xam ni nekkul lom la loolu la war a topp ndax lan fa ñuy gisa ñoom ñaar moo bokkul ndax basiira loolu moom mooy gis moo tax muy yëg-yëg moo tax yàlla mu ne buñ demee ba nga xam ne nouvelle technologie dafa ñëw nga xam ne day wane sama xereñ wane ne man lu ma waxoon dëgg la li ma wax yépp dina ñëw mu dem ba loolu tënk leen moom leen kon nag ñoom ñoo bàyyi may sax ñooy mujj yam léegi parce que yàgg bu ne sax bàyyi mayu ñoom ñoo leen tane ulaayika kal an'aami bal hum adall ulaayika humul gaafiluun tey nag li mu indi mooy tig yi li mu indi bi ci jiitu mooy daa tasaare njaboot gi famille amatul famille bu njëkk ba famille dangay jàngi wàcc ñëw fekk sa papa ak sa yaay ñu toog di waxtaan yow tam nga dem ñëw toog participer ci waxtaan boobu ngeen toog di sottante xalaat di waxtaan ngay jël li nekk ci papa di jël li nekk ci yaay muy ay xam-xam ndax ñoom duñu yàgg mais duñu yàlla mais dañu yàgg ak yàlla xam loo xam ne xamuloo ko mu dolli la ci sa àdduna moo tax xale yi léegi ak a bëri ay cuune ndax amatuñu ay delluwaay ay marjien yoo xam ni dinañ waxtaan ak mag mu leen di guider nga ñëw waxtaan ak sa famille papa ak yaay toog di waxtaan mais tey kër goo dugg ku nekk nii rek kër dugg leen ci kër yi xool ku nekk nii lay def ku nekk mi ngi sëgg ci portable am tey famille yi nga xam ne dañoo waroon a suudee nekk benn tey lii nga xam ne moo xew muy nouvelle technologie daf leen a tasaare mooy dañoo jege ba pare daal di sori yoo jege yooyu noonu jege noonu nañu ñoo nekk ci biir kër gi mais dañoo sori yoo mooy kenn ku nekk am na lu la occupé te mi ngi ci sa biir portable whatsapp nag ñëw ne tey nag xaar tey ma toj dëkk bi nag ñoom moom whatsapp ak ma koo ragal maa ragal whatsapp ah da nga dégg jékki-jékki dégg sa audio feneen di la ngay wax est-ce que wóorul am na ñoo xam ne ña nga toog di la dégg ñaat nit la ñu jàpp ñoo xam ne li tax ñu jàpp leen mooy seen téléphone lañ leen jàppee ay nit ñu def lu garaaw ñu leen di wër mais benn appel bu ñu woote rek ci lañ topp ba jàpp leen nga yor sa whatsapp bii rek nag na ca ngay doxaan yow ca ngay doxaan yow itam ci nga recevoir sa ay far yow aka doy waar télévision lañ ñu indil démb mu xaw a tas kër gi tuuti dañ daan toog di waxtaan ñu indi télévision dangay toog concentré wu ci film bi kenn dootul waxtaan ñu ne nag léegi kon nañ leen indil li nga xam ne moom mooy internet indil nañ la portable léegi nag ci biir portable lu ne dañ koo dëxañ ci biiram daa tasaare famille yi léegi dugal ci kër ñépp ku ci nekk mi ngi concentré amatul waxtaan ku nekk yaa ngi concentré wu ci sa portable sama mag dama koy tooñ day faatu dama koy ne ay tante saa yi ma ñëwee maa ngi la fekk yaa ngi naan nii rek whatsapp ma ne ko mais nag alhamdulilah ndax lu baax nga ciy def ndax comme yow da nga ciy jàngale mais day dem ba dootoo amati vie xamoo te nit da ngay moom sa bopp des fois mais topp rek appareil yi topp leen bu mu mel ni yow yaa nekk seen jaam ñoom ñooy sa yàlla ñoo lay gide fu mu bëgg rek dañ la fay yóbbu kon tas na famille beneen bi yàq na jikko yu baree bari danga doon yar sa doom ci biir kër gi yar ko ba mu normal mu nekk mag du xam lu baree bari mais tey ay xale yi li ñu xam man damay toog di waxtaan ak samay doom di waxtaan ak samay élèves wallaahi léeg-léeg ñu wax loo xam ne man xaw ma ko ci relation góor ak jigéen fan lañ ko xamee du ci internet bi du ci portable bi moo tax ñun yarkat yi ak ñu am ay responsabilité dangay toog ci sa biir kër am loo xam ne yow yaay xamuloo ko fekk sa doom xam na ko ndax fu ne ndax man sama portable am na lu ma ci mënul te sama doom bu ko jëlee am ci loo xam ne mën na ko caa def te man mënuma ko ci xale yi dañoo sob ci portable xam loo xam ne yow xamuloo ko di def loo xam ne doo ko def di wax loo xam ne duñ ko wax man benn bis lañ jàngi ñëw dugg si ñëw fekk ma toog ci saal bi sama benn élève nuyu ma ne ma yaay lu tax nga jonga ma man ko lii loolu ñi commencé di ma nettali ne ma dañ koo dégg dañ koy ci kii bi si Facebook bi xaw ma ak lan man leen mais lii lan la kalaam faarir ay wax yoo xam ne ba ci parole yi wax yi yàqal ñu lu baree bari ndax tey yaa ngi seetlu benn audio day am mu doy waar dañ koy lancante da ngay envoyé kii envoyé ko mu dem ca keneen maa ngi gis dem benn audio benn waay bu ñàkk jom ñàkk fayda xamul boppam naan koor gi nee na li ñu jot a woor yëpp dafa niil dañuy commencé waat xam naa du ñàkk am na ñoo xam ne jot nañ ko mais est-ce que ñun ñoo bokk fu ñu dëkk pour wax na ni la li ngay jot tey comme mooy mondialisation bi rek xam nga États-Unis lu fa yendu fii daf fii fanaan si fii lu fi fanaan dafay yendu ji foofu
tey noonu la demee ci WhatsApp bi tey audio boo lire wala benn image bu ñu la ko envoyé léeg-léeg nga envoyé ko koo xam ne envoyé nañ ko bu yàgg noonu lañ koy paasante mais loolu ku ci dul xalaat tiitoo est-ce que say wax yow say wax fan la yegg te du wax ju baax foo jëm ah léeg-léeg nga def ni yaa xale bu góor bi la ngeen def kenn xamu ko de moo tax loo ci gis tey ñaata ay nit la ñu weer ci ay internet ñaata nit la ñu dugal foo xam ni dangay xool jël sa loxo teg sa gémmiñ ba ci ay parole ay wax góor ak jigéen di am rapport di sëy la ñu séq di ko wax ñu koy def ci YouTube bi nga cliquer léeg-léeg nga yem ci dangay jaaxle yàq na jikko yi télévision moo amoon dangay yer sa njaboot duñ dem soirée ñu indi la soirée sa biir néeg sa biir saal xamul relation góor ak jigéen dañuy wax ni jamono bu njëkk ba góor su musaan a gis pooj da koy def événement bu gisoon sër bu jigéen bu naaw ba mu seen pooj bi événement la koy def ndax lan gis na lu musul gis tey xale jigéen ñi dara xale góor yi moom faaleetu tey da ngay gis portable boo xam ne borom daf koy codé xale jigéen yu bëri dañoo codé seen portable parce que bëgguñu seen yaay dugg ci seen mbir yenn affaires yi seen papa noonu man sama doom dama koy wone ko indi sa portable ma xool say message xool say WhatsApp xool ñan ñoo nekk ci sa kii xool ba xam ñan ngay waxanteel boo ko dee def nag sa doom sax dañ lay jéppi dañ naan kii dafa métti mais loolu moo normal sunu yaay Mariam alayhi salaam jamono bi muy nekk ak yonti yàlla Zakariya demul dikkul yonti yàlla Zakariya su musaana dugg ci mihrab bi fekk ko mu yor lu mu musul gis ci moom daf ko naan yaa Mariam mu annaa laki haza Mariam lii fan nga ko jëlee ñun suñuy doom dañuy yor portable yu cher duñu leen ko laaj mais étudiante buy jàng amagul njëgu portable mu yor ko doo ko laaj fan la ko jëlee te bursam mayu ko doo ko laaj fan la ko jëlee kan moo ko may fan la ko jëlee boo tolloo ci jàng dangay jàng bëgg a jàng bëgg a farantu xel mënut a jàpp ñaar bëgg a jàng bëgg a jigéentu xel mënut a jàpp ñaar te lii yépp li ñu ko yombalal rek mooy travers lii nga xam ne mooy appareil yi da ngay gis nit ki rek laaj ko numéro mu jox la ko mu ubbi page Facebook nga mën a dugg ci ay mbiram ngeen mën di jokkalante nga nekk Sénégal di wax ak koo xam ne ma nga nekk ba buuba nekk ca Australie ngeen di jëflante yéen ñaar mi ngi dugal ci yow ay jikkoo gëm loola yoo xam ne yow kala adami laa wujuda la da nga fay nekk rek mais nekkoo fi moo tax loo ci gis ay xale jigéen yoo xam ne da ngay taseeg ñoom ciib mel ni nekkatuñu sax ñoom ay sénégalaises xeeb nañ sax lu ñu doon te ko wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom kon li mu indi mooy famille yi ràbbalootuñu yàq na jikko yi waaye yombal na tamit li nga xam ne moom mooy njaaloo xam nga maa ngi lay wax ni bu njëkk ba da ngay gis koo xam ne bu musaan a gis pooj daf koy def événement mais tey ci télévision bi tey ci yenn site yi la góor bi nga xam ne mi ngi dund ba am 15 ans xool góor ak jigéen ni ñuy jëflantee ci néeg ni ñuy jëflantee ci lal mais nit rek la de nit dafa am ay appareil ay fil yu nekk ci biir yaramam dafa mel ni courant soo ko branché rek il faut que mu yëngu bët benn appareil la boo xam ni lépp luy bàkkaar ci bët lay commencé moo tax benn bindkat ne fa nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaau xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi buñ tasee xool ci xool lay commencé waa sama rak xool ko rek gis mu neex la fa nazratun fa ibtisaamatun ngeen muuñante xoolante fa salaamun sama rak fii nga dëkk na nga def wax yu ñàkk fayda am nañ nag seen façon waxin yoo xam ne terme yu soof ay terme yu soof wax joxante rendez-vous daje nga mën a yor sa appareil daje ak xale bu góor bi joxante rendez-vous sa yaay du yëg kenn du yëg nee naa la bu ñuy wuyu téléphone dañuy làqatu ci duus yi di yëg ci kaw terrasse yi di génn ci mbedd yi waaw looy làq lan ngay bañ sa yaay gis ko lan ngay bañ sa papa gis ko lan ngay bañ ki nga nekkal mu gis ko mën a nekk ci biir néegam moom xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi ma ngay njaaloo ci biir kër gi te papaam yëgul yaayam yëgul ndax yonent bi moo ne woon sallallahu alayhi wa sallam al ayna yaani tasna yaani wa zinahuma nazar nee na bët sax day njaaloo ñu laaj ko bët naka lay njaaloo mu ne xanaa xool wallaay li may wax xam ngeen ko tegal sa film porno di xool yow xale bu góor bi léegi sa tubéy am na mu mel ku jigéen ki tamit noonu ngeen baal ma nit nga dafa am lu la yàlla bindee am lu nekk ci yow am ay branchement yu nekk ci yow boo branché rek day am loo xam ne daf koy yëngal dëgg la du ngeen wax dëgg la dëgg la démb bi télévision amul danga daan gis mag moo xam ne buñ ko mayee soxna du xam nan lay jëflante ak moom
moo tax keroog ma doon laaj benn question est-ce que jànq bu góor amati na même boo deful l'acte yow sa bët njaaloo na ba tàyyi yow dëgg la de yonent bi moo ko wax nee na bët day njaaloo ñu ne ko sang bi bët naka lay njaaloowee mu ne xanaa xool tegal film porno di ko seetaan ko ba mu jeex te yënguwoo kon nga xam ne yow nekkatoo nit xel nga am nit nga dafa am nu la yàlla bindee dangay lekk xorom di lekk di naan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu baax ñi dañ daan yëge seen imaan ne bu wàññeekoo rek dañoo xool lu ñu warul woon a xool danga ci daan gis koo xam ne daf daan jékki-jékki di jooy buñ ko laajee lan ngay jooy mu ne dama yëg ni sama imaan dafa daif ndax lan benn awra boo xam ne gis naa ko ci jëmm ji nga xam ne moom mooy jigéen te nag soo moytuwul mbagg rek lay doon wala mu nekk ay catu nopp mais tey xam ngeen ni xale yu góor yi li ñuy xool du mbagg du nopp leneen ak leneen ak leneen loolu la ñuy xool xale bu jigéen bi moom waxuma ay waxam dañ la daan maye sa jëkkër di nga nekk lu yàgg da nga koy rus kersa mais xale yu jigéen ñi ñime nañu góor baal leen ma de wallaahi dama koy wax toujours xale yi ñun ba ñuy nekk xale buñ ñu musaana yónni fu ay góor nekk doo fa bëgg a jaar dangay am kersa dangay rus wallaahi tey xale bu jigéen bi boo ko yónnee kaay bitig ba dina dugaat changé solu ndax mi ngi romb ñoom Moodu te bu rombee sax day changé doxin changé waxin ça va roule air yi ndeysaan ñi ngi seen biir kër yi yor seen appareil yi ñee ña ngay masturbé wu ñee ay xale yu jigéen ña ngay jëflanteeg góor defal nii waxal ma lii defal laa muy jaar ci ay fiil malaayika yi di ko bind ëllëg ñu war la koo tegal nga war a tëdd sa lalu sukuraat ñu war laa tegal film bi nga di ko seetaan est-ce que xam nga ni booy génn àdduna dañ lay tegal benn vidéo dañ lay tegal benn film dañ lay tegal benn écran sa kanam lépp loo mës a def ci lu ñaaw te tuur boo ko keroog di nga ko gis lépp loo mës a def ci lu rafet tam da nga koy gis waaw doo tiit doo ragal ñu tegal la sa vidéo nga koy xool loo ci gis ay fóonante góor ak jigéen ndax lan dangaa xew loo ci gis jaxasoo ak góor ak jigéen loo ci gis portable bi nga yor nan nga def ba am ko danga jaay sa bopp ba am ko fan nga jaar ba am loolu yére yi ngay sol ànd ak waajur yoo xam ne yëguñu dara la waykat ba waxoon waxal yurjaalil atfaali kamaalun isar tadau sadiyan naaqisaati est-ce que dinañ xaar ci njaboot gi ñu taxaw baatu taxaw day firi lu baree bari respecté seen jàng respecté seen bopp xam ñoom ñooy kan war a tabax seen réew respecté seen ay waajur liggéeyal àdduna ba boo fi jógee ñu mën a dut baaraam ne lii kat nit moo ko fi bàyyi mu ne est-ce que tey ni nañ ko séntu ci xale yi bu fekkee dañoo nàmp ci ay weenu yaay yoo xam ni sàggan nañ ba ween boobu génn ci biti ba weñ tong ci ba sàggan nañ ba jumbax boobu génn na ci biti bañ def ca jaaro ba nga xam ni walla yu dootu ci mën a toog nitu yàlla dootu ci mën a dugg boobu biir ñu tegal la film bi ngay seetaan di gis ay wax yu ñàkk fayda ay wax yu dof des fois dama naan lii ay woykat yoo xam ne duñu dara génne ay paroles yoo xam ne du dara yow nga dem ba nekkoo dara topp loolu nga xam ne du dara dem ba yàlla def la dootoo nekkati dara tey loolu la ñuy dund gis nga am na façon boo xam ne soo ko bëggee dund làqatoo sa portable yii ak nouvelle technologie yii kenn mën na koo bañ a xam mais bul fàtte ni wa inna aleykum la xaafizin kiraaman kaatibin ya'lamuna ma tafaaluun bul fàtte ni malaayika yi ñu ngi koy enregistré te ñoom du ñu enregistré ba mu xoosu de wala ñu naan cassette bi kii bi dafa réer carte mémoire bi gisatuñ ko dañ la koy tegal ngay xool kon xamal yow xale bu jigéen bi fi ngay dugg li ngay def sa appareil bi lan nga ciy liggéey loolu moom moo gën beneen bi ci laay mujjee mooy nag dem na ba dindi kersa ci xale yi kersa amatul jom ji amatul kersa gee ñu réer wala mujjug jamono moo di ngan gi teew ñàkk kersa xale bu jigéen boo xam ne daf doon yaru du sigg xool nit mais comme am na appareil lu nekk nga ca xool naa xool ba léegi amatul ndoxu bët bu sa yaay nee benn nga ni fukk ay influence la xamoo bu sa yaay nee benn nga ni téeméer dem ba démb li nga doon rus tey danga koo ñime xale jigéen yi ak a ñëw dëgër fit du ñëpp nag xam naa yéen bokk leen ci
xam nga dëgër fit mooy joxante rendez-vous ak góor gu nekkul sa borom kër tase ak moom dugg ci néeg tëj bunt même bu ngeen deful dara da nga dëgër fit yow. ana jigéen nag fekki góor xale yu góor yi léegi gis nga tàmmal nañ ko seen bopp ba bu ñuy jëflanteeg yow ñaar yoon la ñuy ñëw sa kër na la mais seet si ma. bu njëkk ba loolu amul woon danga daan toog ñu ñëw seet si la dox si la moo tax ñuy wax dox ànd doxaan dem ànd ak kenn ngeen dem waxtaan ak kilifa yi ñu may la nga dugal sa kër. mais tey xale yi mayante nañ te demuñu jàkka ja ñu mayante nañ ndeysaan yow amagoo borom kër te xamuloo ndax kooku dina la takk ngay fóonanteeg moom di ànd ak moom di dem plage bu ñu waxee nga ni diw laay génnal du yàgg nga xool sa portable wala portable am nga bett ko am na ci beneen jigéen a ngi ci di gis nga message am nga meroo ko moom bàyyi ko dem ci beneen góor mu dem ci beneen jigéen mooy série film yi ñu lay tegal rek film bi bu ñu la ko tegalee ñaar ñii dañoo ànd ba mu yàgg ñu xulloo am na ku jigéen bu dox seen diggante film bi di dem li muy bu fi muy jeexee mooy ñoom ñaar après ñu àndaat moo tax bu ñu àndee 2 mois lay am ñu tàqalikoo tey xale jigéen ñi loolu la ñuy dund système boobu moo tax sëy yi sax yàggatul ndax yow mi jigéen xamatoo sa bopp moom moo tax nouvelle technologie day wane kàttanu borom bi subhanahu wa taala day wane xarañte bi nit am ci xelam day wane capacité yi nga xam ne nit am na ko moo taxoon mu ne wastaamarakum fiiha dama leen a wàccee ci àdduna pour ngeen liggéey ko ndax am ngeen xel mu ngeen mën a defare lu ne yàlla moom moo leen ko jox mais ndax pour mu yàq la te yàq na lu bari li ci portable joué nañ ko ay théâtre portable yàq na ay diggante nouvelle technologie ñàkkloo na nit kersa weer na nit li gën a métti weer nit mais nit kiy def lu bon moom la engagé mais dangay jékki-jékki rek tey gis nit koo xam ne def taatu neen ñu dugal ko ci net bi mais ñun ñu koy gis ñun suñu nuurul imaan lay wàññi gis nga xool lu bon day dindi ngëm yàlla ci nit ci xol moo tax Ahmad ibnu Hanbal keroog bi muy wax ak Shafii lan la ko wax maa ngi gis ci sa kanam gi benn leer boo xam ne mi ngi ciy folote fexeel ba bul ko fay ndax li koy fay mooy ay mooy ak ay nekk ci loo xam ne yàlla bëgg ko nit dangay góorgóorlu ba doo fay leer gi nekk ci sa xol am na ñoo xam ne seen xol am na benn maladie boo xam ne moo ci dugg muy raan xam ngeen raan feebar la xam nga lan mooy joxe raan bàkkaar kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun raan mooy xol boo xam ne daa dem ba xomaag ba nga xam ne soo koy waar du la déglu ba nga xam ne daa topp yi nga xam ne moo xew te booy dem doo ko yóbbaale ba nga xam ne système bi daf koo fëkk ba nga xam ne amatul waayu amatul conscience moom dañ koy manipuler dañ koy wax defal bul def mooy la waa ji bindoon yaa xawmu laa tatakallamu innal kalaama muharramu naamu wala tastayqizu maa faaza illa nuwamu wa taaxaru an kulli ma yahdi bi an tataqaddamu ñu ngi ko dugal ci biir yi nga xam ne moom la ñuy utiliser noonu bi daa toog fee ne ay yéen jullit ñi bu leen waxati de noppi leen ñun ñoo leen di waxal moo tax luñ xewal rek moom ngay xewal tey yow dootoo wax yow ñun ñooy xawal benn parole rek moom ngay jël di ko waxee ñaata ay baat lu ñuy génne ay baat yoo xam ne doo da ngay reetaan da nga naan lii kenn xamul lan la ay paroles yoo xam ne xamuloo fan la jóge yaa qawmu laa tatakallamu innal kalaama muharramu amatu leen droit wax lu baax yéen toog leen rek ñu leen di jox ci télévision bi ngeen di jël luñ leen indil jël leen naamu wala tastayqizu maa faaza illa nuwamu nelaw leen bu leen yeewu de ñun ñoo leen di defar rek yéen daal toog leen ñu leen di manipuler rek bu leen yeewu de bu leen utiliser seen xel de lépp ñoo leen koy xalaatal modèle yi ngeen di sol ñoo leen koy jox li ngeen di jàng ci école yi programme bi ñun ñoo leen koy tegal ñun ñooy préparer ki leen di jiite ñun ñooy defar imam bi ñàkk fayda sax teg ko ci jumaa ji léeg-léeg ñoo koy jox loo xam ne sañatul wax dëgg naamu wala tastayqizu maa faaza illa nuwamu wa taaxaru an kulli ma yahdi bi an tataqaddamu toog leen nag bu leen xalaat rek toog leen ñun ñoo leen di xalaatal ñoo leen di indil objet yi ngeen topp ci rek di kërti ñun ñuy liggéey di avancé yow nga yendu ci internet yendu sa portable sa journée nul te amu ci loo ci def loo xam ne lu neex yàlla la ñoom noonu la ñuy dunde ak ñun tey portable mun na defar lu ñëw rek mun na defar xew tey daa xewul woon rek yu bon daan na am de moo tax ba ci média organiser sa bopp ba am na émission yoo xam ne soo ko mënee moytu nga moytu ko bul ko déglu émission boo xam ne weer nit la loo ciy déglu
émission boo xam ne weer nit ak nit ku ñàkk fayda def sa lu bon ba pare ñëw toog naan ba ma defee lii def laa may laaj seen xalaat xalaatu kan ngay laaj doo dem julli ñaar rakka nga tuub sa digganteeg sa borom. bi ma ci mujjee dégg dama jaaxle dem di tëdd ak koo xam ne sa tante la dem ba nga xam ne yow virus boobu dugg na ci yow nga ñëw toog ci rajo naan sama tante laay tëddal nan laa war a def léegi luñ ci xam ñun. yooyu émission ku ko mën a daw na nga ko daw nit day yore noppi garmi di dégg loo xam ne daf koy jëriñ ba ci émission booy seetaan bu la amul njëriñ bul ko xool dañ la koy laaj xamoo temps bi nga toog dañ la koy laaj ëllëg temps bi dañ ñu koy laaj sa dund dañ lay laaj ci lan nga ko passé sa jeunesse dañ lay laaj ci lan nga ko passé lépp dañ la koy laaj nañ yor noppi garmi di déglu lu baax nit soo xëyee ku nekk da ngay bëgg a avancer ci sa wàllu àdduna jéemal avancer noonu ci sa wàllu jikko soo xëyee déglul alquran tuddal yàlla déglul lu baax loo xam ne daf lay jëriñ jëfandikaay yi pour man loolu rek la war a jëriñ mais lu dul loolu xanaa lii nga xam ne di nga ko liggéey mu jëm sa wàllu njaay sa wàllu business ak yooyu mais lu dul loolu am na site yoo xam ne bul ci dugg ay franc-maçon ñoo ko moom gis nga léeg-léeg nga gis franc-maçon mu préparé waayam ba émission diine am mu duggloo ko ca waxloo ko ca loo xam ne danga naan kii est-ce que jullit la mais dañ ko préparé jullit la boo xam ni dañoo yàq appareil mbaax bi nekkoon ci moom ba appareil mbon rek la dese moom moo tax il faut ñu yeewu foo ñu ràññee foo ñu xam foo ñu muus sa portable bi soo xëyee def ci li nga ci war a def soo paree nga teg ko te concentré wu jàng am na koo xam ne mënatul sax concentré wu ndax portable am fukki far ku nekk di la envoyé message nga bëgg koo liir di nga liir kay téeméeri cor ku ne nga bëgg a xam lan la war a waxtaan ak yow di nga ci dugg nañ leen organiser suñu bopp yar suñu bopp xam bu baax li ñuy def ak ni ñu koy defee àdduna ñetti fan la démb weesu na yaa ngi ci tey suba xamuloo naka lay demee benn bindkat nee na bëri na ay jeunes yoo xam ne yaakaar nañ seen gudd fan fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché ba di ko jaay xamuloo ndax perkaal bi ñu defar ci usine ba ndax yow sa juróom-ñaar ci la bokk wala déet xamoo ko de wóoru la de defar nañ ko ci usine ba waa ji jënd na ko grossiste bi teg na ko ci marché ba di ko jaay xamoo ndax yow bopp bee métti biiramay métti daa accidenté deux roues daa nangam xamoo ndax danga bokk ci ñu cay daggal wala déet doo rek la sa bopp yàlla dafa bind doomu aadama tàggatal ko lépp lu nekk ci kaw suuf mais bindul doomu aadama tàggatal ko li nekk ci kaw suuf pour mu moom doomu aadama mais nit la jox xel mu xam li nga xam ne moom la indi nan la ciy demee kon TIC télévision ak internet nouvelle technologie dama ne nit daf ciy xamee kàttanu borom bi subhanahu wa taala mais warulaa yàq xale yu jigéen yu bëri yàqu nañ xale yu jigéen yu bëri seen ndaw seey na ci seen yaram plaisir bu ëpp te amagoo borom kër day tax sa ndaw day seey ci sa yaram ñi jàng ilmu nafs xam nañ li may wax dama ni jëflanteeg góor moo xam da ngeen a jege moo xam da ngeen a sori yoo ay wax yoo xamante ni bii ak ay jëf ak ay gestes nga nekk ca mën nga am borom kër du la fekkee nam la war a fekkee lan moo ko fi jaar te kii def noonu bëggul ku ko def rakkam de mais yow yaa ñàkk fayda moo tax mu lay def loolu il faut ñu ragalaat yàlla jigéen na delluwaat ci keppaar gi nga xam ne islam foofu la ko teg islam bi mu laataa ñëw jigéen nekkul woon dara islam moo ko def dara ba tey mu mën a def dara kon jigéen na taxaw xam boppam moom mooy kan xale jigéen yi da ngeen di transparent ci seen kanamu waajur yi daa métti nga jur sa doom bu jigéen ba pare mu am jikko yu nekk ci moom te yow mi yaayam musoo mel noonu xanaa gisoo sunu yaay Mariam keroog bu mu gàddoo yaay Insa lan la ko seen waa dëkk wax Mariam kenn mësul woon a xam sa papa mu yorom geñoo jigéen bu mu jëflanteel ku mu gis xam lu mu woddoo sa yaay tam ku mënoon a sëy la ku rafet nu mu doon sëyee la kon tey fan nga jële doom ji noo mel dañ koy delloo ci sa waajur soo baaxee dañ naan waajur ba la soo bonee dañ naan waajur ba la kon il faut ngeen régler seen bopp ba ñu gërëm seen waajur yi paa ñu xarab leen man dama koy wax élèves yi dama leen di wax ne man su may jàngal xale bu jigéen wala xale bu góor mu am jikko yu nekk ci moom dama naan mais kii nañ ma yàlla baal kii yaayam nan la mel immédiatement sama xel ci loolu lay dem et pourtant yaayam sax mun naa bañ a mel noonu mais deret moo fort moo tax yonent bi tànnaloo góor ne la tànnal borom diine tànnaloo góor ne la yow tam góor dañuy tànn jikko ja dañuy tànn diine ji ndax ñoom ñaar bu ñu àndee am doom ji mucc ayib
kon defe naa ne li ñu doon waxtaanee gënuma leen ko xam ngeen ne nouvelle technologie moom mi ngi yàq mi ngi defar kenn ku nekk na dugg rek ko mën a kanaam xool man sama appareil bi lan laa ciy liggéey lan la ma apporteel lan laa ciy def li xew nga xam ni maa ngi ci àdduna dafay dox ñu ngi ci 21e siècle nouvelle technologie am na nga xam ne communication bi dafa yomb léegi lan laa ciy communiquer fan laay dugg fan laa ciy yem fu mu ciy commencé defe naa loolu ku nekk war na koo xamal boppam jarul woon sax waxtaan mais da koy jar nag jarul woon waxtaan mais daf koy jar ndax ku wéet xam yow yaay kan surtout xale yu jigéen ñi bàyyi leen xel seen bopp da ngeen a cher jigéen dafa cher jigéen du bazarde boppam jigéen du lambar-lambari jigéen du nekk koo xam dafay nooy bopp jigéen dafay xam ni moom œuvre borom bi la subhanahu wa taala ndabam la bu leen kenn nax bu leen kenn dévier bu leen kenn jaay yéen tam bu leen nangu jaay seen bopp yàlla démb ba ñuy jaay xale bu jigéen bi daf xale bu jigéen bi da daan mer ba mu doon wax wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan libtigaa mardatillah démb dañ doon jaay xale bu jigéen bi muy mer yàlla di àddu di wax bu leen def looloo xam ne bëgguñu ko ndax ñoom bëgg nañoo sangewu mais tey jaay sa bopp ngir portable jaay sa bopp ngir cheveux jaay sa bopp ngir jasneer jaay sa bopp ngir benn bague benn chaîne dara jaru ko fi kon yem leen fi leen islam yem loo loolu mooy dëgg ngeen am écart ak góor ñi tànk góor takku la amal écart ak moom góor ñi dañoo mën naxaate da ngeen baal ma dañ lay gëmloo loo xam ne nekkul liñ la wax nañ ko sa téeméeri moroom régler sa bopp xam yaay kan bañ maye la nga sëy mais kii xamal ni jumtukaay la yow yaa koy utiliser mais moom warulaa utiliser salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.